mara wàcc ni gaynde la ñaay gaynde ñaay buur la te fit la am foo fekk gaynde de dafay dëx lu mu xas ba bëgg daal di ca teg loxo moom nee na gën waaru la bàkku moom buur la te fonk na doole bañ naa ko ba du bokk yoonu ku ko wet dina nga jaar ca fu muy jaar ñun ñii di yéene suñu gaynde yi ñun ñii di yéene suñu gaynde yi jërë ngeen jëf fidèle ami internet yi ñuy bàyyi xel suñuy différentes plateformes bu ngeen déggee bàkk boobu jip ngeen xam ne Sénégal mu ngi foofee ca coupe du monde diwaanu Amérique ku wax football wax culture ku wax sportif wax ne am na ku koy bàkk pour que mu gën a am jom te ku wax baaxu Sénégal xam ne cosaan si la fekk baax ak ku ñu toogal nii nag di ndaanaan def lu rëy ci culture Sénégal waaye saa su nekk bu Sénégal di def dara ak ci lu mu munti doon mu dugal ci loxoom muy Youssou Dieng bu ngeen déggee bàkk boobu nag nga xam ne Sénégal am na lu ñu leen bàkkee pour que ñu gën a yokk jom foofee ci diwaanu Amérique ci coupe du monde bi ñu jëm tout récemment Sénégal am défaite contre France ñu xam ne noonu la mënoon a demee waaye tey ñu nar a waxtaanee lu bëri ak moom ci projet bi ngeen di dégg mu composé ay artistes yu bëree bëri ay ndaanaan yu nekk ci réew mi di def liggéey bu am solo grand Youssou maa ngi lay ziar di la féliciter avant tout ci projet bi nga xam ne jot nañ ko déglu fii ci studio Wally Seck. jërëjëf Paco maa ngi am contentement di la fay di nuyu sa nawle yi nga àndal ñëw fekk ma fii ci studio bi. di nuyu ñi nga fekk ci studio bi muy Ouzin Ndoye suñu kilifa suñu nijaay suñu xarit xam ne fan yëpp nelawul ñu jël ay nelawam ak ay tempsam yëpp mu jox ñu ko jagleel ñu ko rien que pour tubaarkàlla réussite produit bi. di nuyu Khalifa Mbaye mii nga xam ne moom mooy directeur artistique bu production bi ñu nekk di ko def. Cheikh Laye mi nga xam ne mooy responsable studio bi ak Faramareen yi yëpp Cheikh Mbacke gis nga ko nii boobu léegi moom it mi ngi ci bagage yi mais chapeau spécial à vous ndax ñu woote ngeen wuyu si lu am solo la te loolu ngeen def ci laa jaaree nag nuyu Sénégal gépp ak fu Sénégal mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew di leen jaajëfal di leen nuyu di leen tatagal di leen jox seen yéegiwaay ak seen wàccuwaay. macha allah Youssou maa ngi koy wax léegi sama njëlbeen di wax ndax kuy dem guerre faa mu yóbbaale li nga xam ne moo nekk li koy sopp boo xam ne saa yu gersoo dina xam ne am na géwalu juddam bu nekk ci ginnaaw ndax géwal saa su nekk ci lii lañ ko doon xaar ak ku doonul géwal sax boo amee ku dem xeex nga mun kaa bàkk kañ ko jour yi ñu ngi foofee ci diwaanu États-Unis saa su nekk ni ñu koy defee bu compétition amee artistes yi booloo def dara boobu tey nag dégguñ dara dëkk bi tekk mu mel ni sax Sénégal daa mel ni demul sax coupe du monde ñu bëri waxuñ ci yow nga ne da ngay génnee benn projet su ko defee ñooñu Sadio Mané yi bu ñu gersoo xam ne Sénégalais yi ñu ngi seen ginnaaw wax ci projet bi. jërëjëf Paco laaj nga laaj bu am maanaa ndax wax fa dëgg yàlla coupe du monde dafa di compétition boo xamante ni du ku ne moo am chance su bokk ci. ma jël l'exemple de l'Italie jël na coupe du monde 4 fois bii mooy 3e fois bokkul ci compétition bi amuñu lu leen gën a metti loolu donc ñun ñi yàlla def Sénégal ñu bokk ci compétition bi vraiment bu sant yàlla gi weesoo gërëm ko weesu. Il faut que ñu yëg ni ci joŋante bi la ñu bokk il faut que ñu sentir fii ci réew mi d'abord ne ci joŋante bi la ñu bokk ndax loolu la ñu baaxoo je me rappelle man ci génération bi ma bokk nga xamante ni Caire 86 mooy suñu repère bi njëkk ci li nga xamante ni mooy joŋante bu équipe nationale di def koroog Caire 86 ba mu jibee dafa meloon ni mun naa ne religion moo xewle ci école yi ci kër yi ci marché yi ci bureau yi ci lépp loo xamante ni sénégalais nga fay xëy rek dañ ko defoon événement boo xamante ni dañu xamal nit ñi ne leen Sénégal gëj na dem Coupe d'Afrique bii mooy demam bu njëkk après at yu bëri donc ñëpp dañu war a bokk ndey bokk baay ñu accompagner équipe bi ba école yi di cotiser ay juróomi dërëm ndax boobu économie Sénégal demeewul noonu te soxla woon nañu moyen pour que équipe bi mën a dem Caire bi ñu defee loolu Égypte moo doon recevoir Coupe d'Afrique bi Sénégal am Égypte premier match daal di koy dóor 1-0 mbooloo moomu ñu booloo woon ànd boobu ñu àndoon moo ñu may li tax yàlla defal ñu am ndam keroog noonu la ñu toppee tubaarkàlla 90 je me rappelle ñu am équipe bu mag a mag mu dem Alger 92 ñoo ko organisé fii 94 96 98 ba 2002 ñu amaat équipe bu mag boobu nga xamante ni tubaarkàlla mooy
ñoom El Hadj Diouf Fadiga Henri Camara ñoom Pape Bouba Diop yàlla na ko yàlla yërëm ànd ak Bruno Metsu Pape Malick Diop ñooñu ñëw indiwaat beneen espoir ci équipe bi waaye boobu tamit ñu àndaat bokk ndey bokk bàyyi Sénégal gépp daje ñu boole suñuy daxaar ak suñuy déem ànd ak équipe bi yàlla defal ñu dem ñu daje ak France premier match daal di koy dóor 1-0. C'était un 31 mai koroog ba yàlla def na ma bokk ci ñi ne ci stade bi parce que koroog maa nga gàddu ndeer c'était à Séoul vendredi 31 mai 20h30 arbitre ba sifflé ma tàggu mbaar Paco tuus ba ma tuus tubaarkàlla gunge gaynde yi ci gaynde njaay mbara wàcc gu dakkul ànd ceeg Assane Jabaay sama mag sama xarit ànd ceeg Samba kenn musul gis lu mel noonu ba pare ma jaag Asta Awa Ndiaye ma jaag Massata jaag couverte la ma teg ma toog ak tous les autorités français coréens japonais et sénégalais El Hadj Malick Sy Souris yàlla na ko yàlla yërëm sama papa Demba Sall ñaa yàlla na ko yàlla yërëm sama papa Mbaye Ndoye yàlla na ko yàlla yërëm kàngam yooyu koroog ñoo yóbbu équipe bi ñu taxaw Séoul Baaba Maal ndaanaan bi wooy hymne national booloo boobu ñu booloo woon nag bokk na ci liy indi ndam li ndax yàlla du gis fukk ñu ànd fukk rek ñu ànd te du leen fekk si ci seen bëbët mais Paco ñuy góorgóorlu équipe bi di dem di ñëw Sénégal di ànd ba 2026 bi fii ñu toll xale yi gën a bëri ndaw yi gën a xew tubaarkàlla mu mel ni dafa am lu xew mel ni dañ ñoo takk mel ni dañ ñoo bëgg diviser mais lu xew ma woo nag artistes yi man maa woo artistes yëpp ku ci ne yëkkati sama téléphone woo la ne la lii ma gis muy am rafetul te suñu rôle ñun mooy ñu won sénégalais yi ne ñun ñooy fexe réew mi di neex saa ñu bëggee réew mi neex bala may woo artistes yi Youssou Ndour laa njëkk fexe demander ko l'autorisation et sa participation jaarale ko ci sama nijaay Maradien en moins de 48 heures mu tontu ma ne ma Youssou nee na da nga baax rek di tàggoo waaye morceau baa ngi noonu def ci lu la neex parce que Youssou c'est un amoureux du foot dafa bëgg football comme lii nga xamante ni hymne la 89 la ko génne ma ne pour ñu gaaw ci nekk nañu jël morceau boo xamante ni sénégalais yi miin nañ ko mais bi ma defee appel wax fa dëgg yàlla artistes yëpp ils se sont vraiment répondu barke wax fa dëgg yàlla ñoom ñëpp dañu déplacé wu ñëw fekk mu fii. ok balaa ñoo kon ne ñu ñëw ci loolu le choix des artistes ndax su ma juumal dégg nañ ci ku ci mel ne Abdou Thioubalo. Abdou Thioubalo waaw as the best. ndaxte Titi ainsi de suite le choix des artistes. waaw le choix des artistes le choix tegookul woon kenn wax fa dëgg yàlla j'ai fait l'appel à du mën a ñëpp. waaye lu ëpp ci artistes yi. waaw ñu ëpp ci artistes yi mais ñi am jot. te gëm projet bi nangu ko wax fa dëgg yàlla ñoo wuyu si nag donc dama leen di remercier bu baax a baax parce que dañ fi ñëw laaju ñu ñaari dërëm. ñoom artistes yëpp Aïda Samb Titi ndaxte loo suñu doom Abu Thioubalo Demba Guissé Bambali El Hadj Keita Mamballa ñoom ñëpp Wally as the best ñoom ñëpp Khalifa Mbaye mii Modou Kumba nga xam ne jàmm artistes yi rek moo ko saa su ne ci lay xëy di ci gont ñu ne ko da ngay woy tey comprendre nga Daba Sëy nga xamante ni bokk na ci artistes yi njëkk a ñëw def poser seen voix Rema Diop studio la ma fekk moo expliqué ko projet bi mu ne ma Youssou du ma xaar ubbil leen ma piste dugg ci cabine bi woy génn dem Mirma nga xamante ni kër yi ñu njëkk def moom moo ko assuré tu vois donc dafay wane ni faire appel moo ñu manqué mooy kenn jël initiative ne nañu def nangam waaye saa yuñ ko defee di nga gis artistes yi ñëw bokk ndey bokk bàyyi ñëpp ñëw woote la ñuy xaar ñi ñëwul it dama jàpp ne amuñu jot rek tu vois Pape Diouf foo naa ko mu ne ma Youssou loo bëgg loolu lay def waaye gis nga barki demeloon may rakam amul jot tu vois Sidi Diop pareil Tarba Mbaye pareil Keba Seck démb laa ko jot mu ne ma Youssou dama am tuuti coono bu ne ci sama yaram rek mais bu ma paree rek maa ngi ñëw tu vois donc ndongo di wax nañu téléphone lu ëpp 1 heure de temps mu am envie ndeysaan ñëw Amadeus
on s'est longuement parlé bi dama nekkul Dakar Grand Vigie sama doom m'a dit la même chose papa dama nekkul Dakar mais bu ma ñëwee te affaire bi génnul dinaa participer tu vois donc artistes yi nga xam ne te bu ñëwoon sax nag damay ragal morceau bi def 20 minutes ñi fi ñi jàppandi te ñëw représenté nañu ñeneen ñi nga xamante ni ñëwuñu mais initiative bi daf ma neex ba nga xamante ni jubluwuma ci dara lu dul won suñu doom ya ca Amérique te wuuti ne leen ñi ngi ci seen gannaaw sénégalais yi fi ne it ñu won leen ni waruñu décourager on a juste perdu un match et ci compétition la ñu nekk des na yeneen ñaari match yoo xamante ni bu ñëpp jàppee ci match bii di ñëw ak ba cay topp gëm lu ñu gëm bokk ndey bokk bàyyi ne ci ginnaaw xale yi yàlla mun na def ñu dem deuxième tour donc maa ngi lancé appel ci sénégalais yëpp ñun ci suñu wàll Paco en tant que acteur culturel en tant que artiste lu ñu mën mooy fexe réunir fexe dajale sénégalais yi on l'a réussi on l'a fait c'était pas évident morceau bi waroon na génn avant première match bi mais temps wu tu vois temps wu artistes yi demeewul woon noonu koppar yi ko def jàppandul woon noonu waaye yàlla suturaal nañu ba agsi nañu fii tey am naa yaakaar demain ou après demain au plus tard la vidéo va être disponible sénégalais yëpp gis ñi ci participer ak niñ ko réaliser te dara taxul ñu def ko lu dul bëgg ñëpp bokk ndey bokk baay gis nga musiciens yi Pape Omar Ngom suñu père dafa ñëw def ko ma koy jox paas mi ne ma jëluma Laylo dafa ñëw poser batterie yi may wax mi ne ma Youssou le fait que nga jël suñu œuvre rek ñun ñoo la waroon sax jox xaalis Ibou Mbaye studio la nekk 4 heures du matin ma woo ko mu bàyyi lu muy def ñëw dugal ma yaat ma caam sama rak la même chose Papis Ndiaye nous a donné son studio 24 heures sur 24 fa la ñuy ne di utiliser courant wam di utiliser ay matériel am muy def li muy war a def liggéeyam yëpp mu arrêté ko Wally m'a donné son studio chaque jour bu ñu jëlee ci Papis dañuy sànni Ousin nekk ci tey 6 heures du matin lañ fi jóge maak Ousin Ndoye ma ne ko Ousin dañ dem nelaw tuuti ñëwaat dafay wane ku ne ci pàcc bi nga ne ci réew mi nga doxal ci li nga war a doxal réew société la société ku nekk ak fa nga ne ñun ci wàll yi la ñu ne ci wàll yi ñu ne ku ko xam ñoo ngi ci ku ñu ko nangul ñun ñoo ngi ci ku ñu jox cër bi ñun ñoo ngi ci ku ñu ko joxul ñu xam cër bi ñu am ñun te ne ci suñu rôle de patriote la suñu rôle d'artiste la ñu dajale li nga xamante ni mooy suñuy idée xam nga woo suñu ay xarit woo suñu ay doomu ndey woo suñu ay nawle ne leen nañu fexe ba réew mi yëg ni ñun bokk nañ ci. waaw loolu am na solo projet bi mun nañ ne ñor na xomb fu mu ne nii yàq rek a des. peut-être demain ou après demain dinañ ko yàq Sénégal yëpp gis ko waaye tamit gaynde yi bu ñu nekkee versière wala nekk seen bis mun ko déglu ndax da ciy baax te dama guddi déglu liñ la kañ ndax boo duggee ci terrain bi nga gën a rey sa bopp ndax autorité étatique yi aussi jàpp nañ ci projet bi parce que lii mbiru Sénégal la yéen artistes yi li ngeen mën mooy génnee gars yi accompagner leen. waaw accompagnement bi nag on avait essayé vraiment de frapper quelques portes mais xam nga ay bis yi ñu génn on n'avait pas de gouvernement mun naa wax toog nañu fukki fan yoo xamante ni réew mi amul dafa mal tombé nag man dama gis ne dafa mal tombé maa Khalifa fu ne dugg nañ fa dugal nañ présidence lettre dugal nañu mairie de Dakar ville de Dakar lettre dugal nañu port autonome de Dakar lettre dugal nañu CDC lettre dugal nañu LONASE lettre lettre de les fu ne dem nañ fa retour amul après j'ai dit à Khalifa parce que en fait l'objectif c'était de faire un tàggatoo national c'était ça l'objectif dem nañ ba am autorisation ñu dem sous-préfecture ñu yombalal ñu lépp préfet defal ñu autorisation police su 4e def enquête bi woo ñu ba jox ñu autorisation bi mais affaire ci kaw la sooxe mais affaire bi non parce que le pays n'était pas stable dëkk bi dafa jékki-jékki taxaw un moment et bi mu taxawee j'ai dit à Khalifa léegi ce qu'on va faire mooy nañu bàyyi tàggatoo bi parce que dañu bëggoon def tàggatoo national def concert place de l'Obélisque artistes yëpp ñëw participer ci 0 franc c'était ça l'objectif loolu moo doon suñu yéene mais après
situation dëkk bi ni mu demee ñu am blocage après man a Khalifa ok lan la ñuy def nañu bàyyi concert bi ñu créer morceau ñu waxtaan ci ma am idée morceau gaynde bi parce que li indi idée morceau gaynde bi mooy amul Sénégalais buy xëyee ci réew mi te xamul morceau bi te jigoon nañu tamit te jigoon nañu man ne dañuy jël morceau bi def ko hymne d'abord ci ki composé morceau bi ak li mu représenté ci réew mi li mu représenté ci musique ñu ne ok am nañ sañ-sañ bi sax mais nañ ko demander l'autorisation et sa participation ñu def loolu mu nangul ñu ko ci 48 heures ci billaahi matu ko sax Youssou Ndour Mara Dieng ba mu ko waxee daf ko ne Mara Youssou ne ko li tax may tàggu lu mu bëgg ci sama œuvre na ko jël na def ba mu naayis ma woo booy yi ñëw defar ba mu naayis donc jàpp bi mun nañu dab mais fexe nañu ba wane ni xaaruñu ko ñu jàppale pour ñu def suñu rôle d'artiste def suñu rôle de patriote ci li nga xamante ni mooy li sénégalais yëpp bokk mooy drapeau bi bu ñu ci fekkee xayrun bu ñu ci fekkul tamit ñu def li ñu war a def ndax nag def li nga war a def day tax nga mucc ci say lay donc liñ ci jublu rek mooy nañu yëg ne coupe du monde am na quoi nañu yëg ne suñu doom yi ñi ngi football foofu message yi buñ ko xeeb parce que dafa am solo loolu message yi am na sama benn xarit boo xam ne dafa demoon seetaani match bi Sénégal France barke démb nee na ma dama am malchance toog ci biir français yi mais nee na ma Youssou bu Mbappé dëggee bal bu tubaab yi yuuxoo damay mel ni dañ may maas tu vois waaye Sénégal football match bu dal ni déggoo sabar li jaadu na waaw waaw yow tamit nag ñoom margé nga Amérique yaa ngi may dégg waa si kër sëng sama ñoom maam ña nga Amérique vie Kaba Mbaye Babacar Alaaji Gueye waa kër du Njaay Kumba Rose Mar Gueye ànd ak Coxo Jaañ xale yaa ngi fa duñu jeex ay Ali Baba ay Papa Mbaye waaye yow ma ne waa kër yëmba góor a nga Amérique amul askanu ngéwél buy xëyee fii ci Sénégal te sa njaboot nekkul Amérique nañu woo borom sabar yi jox leen billet yi ñu tàggu mbaar tous dafay jik dafa jik équipe nationale bu ñu tuusee ba xale yi seen yaram tàng ñu mbar a wàcc Gaynde Njaay ba xam nañu kañ xale yi nañ leen motiver parce que mais brésiliens yi dégg nga rythme samba bi ni muy def ci stade bi brésiliens yi ni ñu def ba dugal seeni sabaru samba mais ñun nañ ko def dugal suñuy ndeer suñuy mbëmbëng ak suñuy cool bàkk xale yi keer bii ñu jóge ba jël coupe bi waaw yow gis nga xale yi Maroc bi ñu jóge jël coupe bi da nga gis nga 12e gaynde ale Casa ak lébu gi mais ñëpp ànd xale yi di def ambiance boo xamante ni parce que gis nga rythme bi parce que ci suñu ADN yi la ne sénégalais ak fu mu mun a bokk bu déggee sabar yaramam am lu mu yëg donc nañu fexe ba supporters yi jot ci biir yi ñu gunge leen te fexe sabar kat yeneen Amérique ñu jox leen ay billets bu arbitre bi sifflé ñu tàggu mbaar tous bàkk njaajaan jinne bàkk nag daawru mbay bàkk sumkaañ golo wàcc leen seen morom yéeg nan la ñuy bàkkee waaye yow Gaynde Njaay mbara wàcc 2002 noonu 2002 damay yaa ñuy moom Maam Bamba yaa ñuy moom bu ñuy dund ak bu ñuy dee yaa ñuy moom ba mu sax ma def njaajaan jinne wàcc leen seen morom yéeg sumkaañ njaajaan jinne xam sa kër te doo xam këram ba mu sax ma tuus mais da ngay jékki-jékki fa di ko xool ma am na ci match boo xam ba mu tasee Sénégal Suède Aliou Cissé dafa daw ba ci man sànni ma mayoom ndax kontaan loolu nag moom xam nga loolu nag xale yi dañ ko war a yëg nañu duma na ndey waay nañu wuti pexe Elimane Lam sama xarit bi xam naa ne loolu boo ci taxawee mu am Cheikh Tidiane Seck ndaanaan bi Ablaye Fall président Ablaye Sow El Hadj Diouf l'infatigable fexe leen xale yi dugal sabar yi ci stade bi waaye lii am na solo Écosse bi laay bu ñu bàkkee sabar yi ñu jaxasoo alande dina li may dégg lu mu doon waaye nañu def lii waay yaa ngi wax lu am solo Youssou maanaam ambiance bi nekk ci kaw dafa manqué ci équipe bi ndax loolu joueurs yi dañ ko soxla ndax boo ñu fàttalikoo tout récemment finale bi contre le Maroc loolu am na lu mu joué rôle bu am solo ci biir kaw tribune bi mun nañu situation politique réew mi
mun nañ ne benn côté d'une part am na lu mu wàññi lu bëri ci coupe du monde bi ba gars yi sax taluñu côté organisation ci côté artistes yeeg supporters yi ndax ñu ngi dégg États-Unis supporters yi ñu ngi reyanteen seen biir ndax wàllu ticket ndax tamit lii autorités yi waroon nañ ñu la ñuy kañ si lu mel nii. waaw mais Paco li am ba des mooy dañu talul dara ak politique. waay nañ waxante dëgg. waaw politique kañ lay jeex ci réew mi. moo ma jaaxal waaw du ñu def politique am temps am. politique de développement daal. waaw réew mi am temps am. sport am temps am. éducation am temps am. industrie am temps am. mais lan moo war a tax ñu war a toog 12 mois sur 12. politique guddi politique bëccëg ba Sénégal di dem coupe du monde taluñu ko ndax politique lii fan la tege mais teguñu ko fenn mais c'est nous c'est le choix des Sénégalais. Sénégalais yi nañu bu ñu naxante nañu waxante dëgg. ak ku mën a ne ci réew mi ak ku ñu mën a dénk réew mi drapeau bi la ëpp doole te xale yi drapeau lañ leen jox ñu dem ak moom kon amul lu ñu war a def ci diggante bi lu war a tax ñuy fàttali nañu lii ñor ñu xam ne lii c'est nation bi la Sénégal la bu Sénégal soxlaa lépp dañ koy teg ci suuf ba Sénégal pare lu waaye di def mu dellu ca ndax am na loo xamante ni nag nit ki ak bëgg-bëggam la ak gëm-gëmam moo ko moom waaye li ñu bokk Paco li ñu bokk naka lañ ko war a def mais lu ñu bokk dañ ko war a fonk nañu bokk ndey bokk bàyyi autorité yi xam ni c'est la coupe du monde da ngay toog plateau da ngay mais plateau yi ci dëkk bi da ngay yóbbu tu vois wax il ne parle pas du mondial. xanaa critique joueur yi. mais waxuñu ci te wax fa dëgg yàlla nag ñoo leen yabal président leen jox drapeau ñun la ñuy représenté ci Sénégal la ñuy représenté Côte d'Ivoire nee nañu seen équipe bi ñibbisi leen bu leen àggali doyal nañu. ndax dañu match nul ak Brésil Cap Vert ña ngay feetu ba nëgë ni waaw ñun ñi ci jiitu nag te ñëpp ñu doon xaar te ñëpp duñu xaar xanaa xaar bi sax moo ñu catu donc li am ba des mooy sénégalais yi nañu bokk ndey bokk baay xam ne intérêt commun moo taxaw Sénégal lu mu gën di sori mais vendre la destination Sénégal mooy yomb rek Amérique ñi fa xam Sénégal bëriwul man dama def coupe du monde dama def tour du monde dama bokk ci compétition yoo xamante ni yàlla dafa def ma bokk ci Corée xam nga lu ñu doon wax fan la Sénégal nekk mais Corée bi ñu gañee Sénégal bi ñu gañee France mais da ngay ñëw fekk restaurant mu tëj ñu gis la nga sol maillot Sénégal ñu ubbi ne la ñëwal dugg donc loolu football moo ko mën football bi ko mën nag boo demee ba say doom ne ci mais nañu xam ne nag mais gaañ mais dëkk bi moo xewle ñu jàppale xale yi gunge leen fexe ba kenn bañ a mer parce que nag match bi passé coow li bëri na trop dem nañ ba sénégalais yi mujj di xeex ci seen biir Paco te loolu du lu ñu yóbbu xale yi il faut ñu génn ci politique bi nañu teg politique bi fële dund coupe du monde bi ba coupe du monde bi jeex leneen luy xew ñu dund ko mais mënuñu di dund lu day ni coupe du monde Sénégal di participer bokk ci équipe yi ñu gën a ràññee te dëkk ba sax mais yëgaluñ ko seen yaram. saboté bi moo ci ëpp sabotage kenn xamul mais xamoon noo ko mën a tuddee kenn xamul lu mu doon. mel ni dafa am ñuy ànd ci yëf yi ndax ngir mu dom kanam am ñoo xam ne dañuy jël ay bant def ci ruu yi pour yëpp sama dut bokkutu ci waaye nañ bàyyi loolu waaye la ñëpp ko bokk Paco boo mënoon football dem ca terrain ba waaye mënoo football yaa ngi jël sa micro bi ak sa caméra bi di fexe ba ku war a jot yëf yi jot ko man mii footballu maa ngi fexe ba way yi ma baaxoo ma góorgóorlu ci ba ku ne yëg ni ñun ñi ngi yëngal xale yi ñu ngi leen di supporter ñu ngi leen di jàppale na ci ñëpp jàpp de grâce les autorités de grâce yëf yi du parti yëf yi du kër yëf yi du mbokk yëf yi du askan yëf yi réew mi la te nag Sénégal anay farandoo gars yi des fois dañuy wax ni Sénégal a tax ñuy wax fekk déedéet seen bopp ak seeni ñoña tax ñuy wax lii mooy Sénégal dëgg mooy ñu jëm coupe du monde ñu xool ana lan la xale yi soxla ñu taxaw ci lii mooy dëgg lii mooy dëgg le message de Youssou Dieng ak li nga xam ne mooy équipe nationale Sadio Mané et consort parce que après contre France am na loo xam ne man pour man un Sénégalais wala koo xam ne ci réew mi la bokk warul def yenn yi mën nga critiquer nit ki mais bul yegg ba si lenn parce que Sénégal dañuy fàtte démb
bu ñu fàtte ne Sadio Mané et consort ñoo ñu indil ñaari coupe. maa la wax lii. léegi bu tey France dóor nañu rek France équipe bu mag la. ku nekk di critiquer Pape Thiaw jàmbaar bi kenn ku nekk di wax nit mënul ñàkk défaut tey message bi ngeen lancé ñi nga xam ne ñoo nekk foofee ci États-Unis suñu joueurs yi parce que joueurs yi aussi dañoo soxla xel mu daal. jërëjëf Paco critique sax mënut a ñàkk waaye xam nga lu warul xaste. xaste bi effectivement. Sénégal dafa bëgg xaste trop. trop. critique mais amul problème Pape Thiaw jàpp nga ni def na erreur de coaching ne ko Pape Thiaw lii erreur la bis yi di ñëw dafee ko nii dina ko dégg ndax tey communication àgg na foo xamante ni fu waay waxee sa wax mun na def effet. y a eu des erreurs lu ñëpp gis lu ñëpp reconnaître waaye nag li tax warul àgg ci ñu leen di xas ñoom ñu doon football ñoo ñu gënoon am envie gagner donc il faut que sénégalais yi xam ne coupe du monde bii coupe du monde bu compliqué la te africains yi am nañ ci chance à 80%. Maroc dafa match nul ak Brésil lu nit mësul xalaat Cap Vert nga xam ne bii mooy sa première participation mu match nul ak Espagne lu nit mësul xalaat Portugal match nul ak Congo lu nit mësul xalaat Ghana a eu une victoire machallah et on est 10 pays africains Maroc match nul Tunisie moo am défaite Sénégal ak Algérie waaw donc baax na te ñun défaite bi ñu am mënuñu li tax défaite bi métti Sénégalais yi mooy France daf ñu mënu France mënuñu première 45 minutes yi ba mu déroulé adduna yëpp xam nañ ne France mënuñu waaye dañu ba ci biir nag fi entraîneur di amee njëriñ nag fa la match bi démarré voilà waaw au 65e minute ca la match bi commencé tactiquement ak intelligemment coaching gagnant léegi Pape Thiaw moom moo ñu gën a xam ne moom dafa juum moom moo ko jarul ñu ko koy wax xam na ko mais l'équipe est là effectif bi mi ngi nii ñi def li tax mu xam ne juum na ña nga ca banc ba toog waaye nañ ko xaar ba gannaaw suba altine ñu xam lu muy def Écosse la ñu am ak lu mën a am nañu équipe bu gagné ku dul Écosse te dinañ dajawaat ak France. loolu am na solo dinañ dajawaat jàppale ne dajawaat France Youssou projet bi nag dina génn. incha allah demain ou après demain vidéo bi rek la ñuy. am nañ ministre bu bees ministre de la culture. fi ñuy tëjee muy Alpha Thiam récemment ñëw na ci kër gi. seet si Wally Ballago Seck macha allah dem na ci yeneen artistes yi aussi bon xam naa ne dina dem ci ñeneen ñi. waaw am na nag ñu teel a génn di wax ne Alpha li muy def nii frustration dina am na si benn suñu doyen bu génn jot na si def wax muy Sidaat. RFM Sidaat lu mu wax baax nee na peut-être li mu def baax na mais benn côté frustration dina am ndax bu demee ci kii demul ci kële yenn artiste mun nañ ko gisee neneen lan ngay jàng sur waaw Paco man woowuma ñëpp déedéet woo ñëpp kay dafay frustrer nit ñi et Alpha Thiam lu mu def c'est pas la première fois un ministre de la culture def ko Ablaye Diop suñu mag nit ku baax boo xamante ni ci tagu Macky Sall def nañ ko fi ministre de la culture mu seeti Ismaïla Lo seeti Thione Seck seeti Youssou Ndour mais c'est eux qui représentent les autres. Alpha Thiam seeti na Kiné Lam wareef la. mu seeti Youssou Ndour wareef la. mu seeti suñu maam Mansour Mbaye wareef la. mu seeti Ismaïla Lo wareef la. mu seet si Wally Ballago Seck wareef la. Sénégal nañu bàyyi bu ñu bëggee saaga nit di jaare ci nit ngir saaga ko. dëgg la dégg naa wolof. dara xewul lan moo xewa les élus de Diomaye la ñu bëgg a gàkkal. te ñun politique ñu suñu yoon nekku ci Sénégal moo ñu yor y a eu un nouveau gouvernement Alpha Thiam ñëw ci kër gi ñëw ci kër yi culture lu war la mooy suñu ministre tutelle tax sénégalais yi respecté wuñu artistes yi mais Wally sénégalais la yàqul boppam dafa créer dara ne ci Alpha Thiam gis nga xale la bu mu war a seeti la jeunesse fait partie du pays bu ñu xaajee Sénégal xale yi ëpp donc bu fi ñëwee di ministre dañ koy accueillir rafetlu ko gërëm ko sant ko mu def lu am maanaa ku ne lu mu def waru ko def xamoo li ngay wax Wally sénégalais la jaaykatu jën ba ca tale ba di jaay jën ministre war na ñëw seetu ko
kenn ëppale wuñu ci réew mi ñun amul ku ñu ëpp cër ci réew mi parce que on est juste sénégalais yor carte d'identité nationalité sénégalaise di bu ñu fayul impôt sax waay ci réew mi la ñu dëkk ci réew mi la ñu dëkk te kenn mënul fexe ba dëkkuñu ci réew mi ay nit yu toog ci seen i plateau di xaste waaye dañu bàyyi xaste bi ñuy xaste Alpha Thiam moo ko def li tax muy dem ci Wally Seck Wally mooy kan Wally mooy Wally Ballago Seck di xale boo xamante ni deful lu dul xëy di góorgóorlu di liggéey di fexe ba deful dara lu ñu koy yedde ku contre am Alpha Thiam nag wala nga contre Diomaye bëgg a jaare ci Wally Seck ngir xas ko sa bopp nga ko def Alpha bu jógee fii dina dem ci keneen artisanat lañ ko dénk ak culture bu demul seeti ña cey yëngu ku muy seeti day dem seeti sëriñ si wala ku muy seeti ah non nañu dimbali nit ñi fii ragal amu fii ku ñuy xoqatal amu fii ku ñuy tëj gémminam amu fii kuñ naan doo fi waxee amu fii tala yaa ngi nii ne xas ci poche la na léegi kenn sonnatul jaratul ngay branché câble jaratul ngay woo antenne sa téléphone ngay taal wax lu la neex sañ-sañ bi ngeen am ba di wax li leen neex sañ-sañ boobu la ñu am ñun ci wax lu ñu neex on est contre personne mais amul ku yeewoo ci réew mi ku ñuy tere wax amul ku yeewoo ci réew mi ku tere Wally di xëy di bég ñu ànd ak moom di xëy di bég ndax dañu xam naka la ñuy def ba bég ñun laata ñuy xàmmee fekk nañu ñu xam ni ñuy wutee alal yàlla suturaal ñu ñuy tukki am fukki at ak juróom di wër àdduna di lijjanti suñu bopp yàlla du ñu teral te dañuy tedd ba ko dox ñuy sàngoo suuf yàlla na yéex dañuy tedd ba ñuy dee ak ku mësa yor réew mi musuma am salaire musuma liggéeyal état musuma yor Wally musul am salaire musuta liggéeyal état musu koo yor amul état lu mu mës a defal Wally Ballago ak ñi mu àndal donc nañu may jàmm te jàmmal ko ci lu rafet rek la ne ku ko bëgg a gàkkal yaay gàkk mais Youssou Wally ci lu rafet rek la nekk te tamit mun nañ ne ci doomu réew mi la defal na réew mi lu baax mais yenn ci sénégalais bon ci lu ma jàpp ñoom dañoo jàpp ne Wally le fait mu toog en tant que benn artiste toog ne Sénégal mënul dox sans man xaw ma nag ci ban côté la koy waxee ci côté culture la koy waxee mais ñenn ñi dañoo jàpp ne Wally dafa yëg succès de Toro Wally dafa war a mel ni waajuram Youssou Ndour genre ñu bëri critique boobu la ñuy def ci plateau yi aussi mais Wally mën na juum ci communication Wally mooy kan y a des autorités qui dit pur ay autorités yu jàng bañ jox leen diplôme dénk leen ni ay poste ci réew mi ñi ay kilifa yu mag te saa ñu waxee wax toj penc ci réew mi toj penc te yëngalatuñu dañ koo dégg ba mu boy suñuy nopp Wally réew mi dañu ndeysaan jot bee bëri Wally Seck benn kàddu Wally Seck bu ndaw war a tenir réew mi 72 heures ku ne di wax waaye réew mi nañu xool lu ñu def waaye dañ waxante dëgg Wally ci lan Wally lan la yor luy doxal réew mi Wally dénkuñu ko bureau dénkuñu ko société dénkuñu ko état dénkuñu ko ministère xanaa ci pecc mi ak way yeeg tëgg mi la ambiance bu neex xanaa ci lay bloqué réew mi mais nit bu waxee mooy li ma la wax rek billaay waxuñoo ko Wally effectivement vidéo bi peut-être luñ ko daggee billaay waxuñoo ko Wally ñi ñuy waxal ñoom ñoo ko xam waaye dama la ne Wally bu juumee sax ñu ne ko Wally da nga juum mais am na loo xamante ne xaste bi Sénégal dañu bàyyi xaste kenn dafa mën a xas kenn li tax ñu war a xastante li tax ñu war a non li tax ñu war a bañante te yàlla ne nañu ànd bu ñu àndee mu neex ñu nekk fi di noonoo ak a bañante ak di attaque diw fii kenn ëpp lu fi kenn dara ki jàng ak ki yalwaan ñoo yam ci réew mi wërsëg du seexlu yàlla xuj may ñii xañ ñii yëkkati ñii wàcc ñii mais s'il s'agit de se présenter comme un être humain ni ñuy présenter du dara je suis sénégalais ou sénégalaise donc loolu ñoo ko bokk ñun ñëpp amul lu ci nit ëppale amul ku fi gën kenn ku war a tax ngay wax keneen di noppi wala am nga gën fi kenn ba war a tax lu la neex mooy am li la naqari lu la neexul mooy dal ci ñi ci des loolu amu fi nañu arrêté. macha allah Youssou kon ñu joxante rendez-vous. jaajëf.